téye gémmiñ yi nag ne téye leen gémmiñ yi bu leen wax lu ñaaw bu leen tontu it kuy wax bu leen wasbir ala ma asaabak ku bëgg mu woyof utal kilifa ndax ku yilif sa bopp yàgg tumurankee ànd waaye ku ñu yilif yàgg barkee ànd wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. wax dafa am ñeenti tànk yow miy wax yal na fekk yaa war a wax la ngay wax it yal na fekk muy la nga war a wax fa nga koy waxee yal nay palaasam ña ngi koy waxal yal na ñuy borom wax ja lu ci manqué noppit te jullit du fena jullit dana jikko bu nekk moom des fen illa al kadiba jullit du fen jullit du war moo tax yal na ñuy yàlla jàppale seeni borom jóg waaye boo laalee diine kenn du jóg loo yekk diine tey loo wax ci diine doo dégg kenn ku àddu waaye boo junjee tariqa ñëpp jóg tariqa boo mën a laal ñëpp jóg daal ci sa kaw kii dafa nangam kii dafa nangam kii def mais bu ñu laalee diine benn nit du jóg te ak turqu kulluha ila rahmani musilatun muslikatun yaa jaani sama góor gën sawaawun intama ila jinaani cheikhuna Tijani radiallahu taala anhu nee na taalubeem Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu dénkoon na koy taalibeem nee na woon samay taalibe na xormaal awliyaaw yëpp bu mu wax ci seen der lu jaaduwul na bëgg gaa yi yàlla yëpp bu mu wax ci benn waliyu lu jaaduwul der luxuumu awliyaa illahi masmumatun la tax mu tere nu ko nag yéen a jàng ne yaram mi gaa yi yàlla yi dañ koo tooke de ku lekk dee de cheikh nee na ku ñàkke teggin nit yàlla yi yoonam nekku ca cheikh nee na leen dëgg la bu ngeen ne may seen sëriñ yi day man de ko fekk jeneen waaye yàlla nga ñàkkee ko teggi nit sama yoon nekkatu ca de la lay dal nee na sama taalibe foo gisul jullit bëggal ak lu mu jullit jullite cheikh ne yéen samay taalibe daal li ma leen di dénk fu ngeen gis jullit bëgg leen ak lu jullit jullite la nekk digganteem ak borom bu ci sa nekk alla nekk digganteem ak borom nag naka sudul noonu sa yoon newu ca yërëm ko te ñaanal ko yàlla yow daal su ko defee soo xamee ne li mu nekk wulit yërëm ko te ñaanal ko yàlla mu génn ci yow it nga ñaan yàlla musal la am solo yi ndeke yoo gaañ yegg nañoo génne alal ju takkoo def ko ci mbirum tariixa yi ngir jàmm bañ a am ci seen diggante Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ñu koy nettalil. dafa am atam ay nit yu bari alal wax ni seen bëgg-bëgg yépp mooy fexe ba ku bokk ci tariqa cheikh ak ku bokk ci tariqa maam Serigne Touba ñu reyante mu ni jaral na ko mu fay ci milliards yu dul jeex ba ay doomi daara nangul ko ko ba ñu demee liggéey ko ba nax ca Senghor man mi ma wax ak Senghor pour wax la ni lëwoon démb deñul lëwoon démb deñul lëwoon démb deñul yàlla dafa am njabootam iblis am njabootam te lu mu jaral yàlla jaral na ko iblis mu mel ni kon nag yàlla ngi noo dimbale ba nu xam ko xam-xam bi nu ko xam moo tax lu nu leen yéene ci yiw yal nañ ko bokk ak yéen ñu sori lu bon bu la kenn taxawloo di la weddiloo wala di la xasteloo kay wax la muy wax nee na ci moom la nekk nit koo xam ne nag fanaanu leen yenduwu leen mu xëy ñëw di la joxeñ lu mu wax ci yow boppam la lay nekk li rek moo tax jaru ñoo tontu Sénégal nag fi mu toll Sénégal la waaye yàlla nee na nag ku ma bëgg danaa la wutal noonu waaye bu mu ree ku ma bëgg rek wutal naa la loon
jaal naa li kulli nabiin jaalna li kulli nabiin adu adwa waaw ku yonent bu ma mës a yónni yonent bu ma mës a yónni wutal naa noonu ci sa wet ut naa noonu teg ci sa wet bu naan doo dem bu naan doo dem bu ko faale bu ko faale xool ma rek xool ma yàlla leen yàlla jàppale responsabilité ñëpp di la tudd man ci jàmm laa nekkoon kenn daawul tudd sama tur léegi nag ku wax boole ma ci yàlla bu ma cat jàpp waaye wax leen amin waay mu neex waay jot